Bonjour chers internautes, bienvenue dans votre émission l'actualité phare. ñu di ko séq ak kàngam bu mag bi nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu monsieur Omar Thiam le jeune loup mi nga xamante ni c'est un responsable politique en Dramé Escale des cadres de RDR Yeesal les démocrates réformateurs Yeesal. Bonjour monsieur Omar Thiam et bienvenue. Bonjour soxna Marème maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal nuyu waa NGTV yëpp. di am mbégte ak contentement ci li ngay ñëw tey seet si ma di ñaan yàlla rek képp fi waxtaanee mu nekk njëriñ ñeel Sénégal jërëjëf. Bon monsieur Thiam, au regard de la situation politique qui prévaut actuellement au sein du Sénégal bi maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy dund li ci mel ni ay arrestation jàpp nit ñi ñuy coow jàpp nañ ci jàpp nañu kële li ci mel ni ay accusation tuumal ak lu ci mel ni ay problème ay jiixi jaaxa ak ñàkk déggante ci parti opposé bi ak way xujje bi loolu lépp nekk loo xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono ji mu nekk lu metti loolu d'une manière ramassée bu ñu ko doon définir mën nañu wax ne mën nañ ko jàppee comme une dictature. yow loolu en tant que un responsable politique de RDR Yeesal en tant que citoyen simple lambda avant tout naka ngay dundee situation boobu noonu ak lan moo ci mën a nekk sa analyse. soxna Marème maa ngi lay nuyu beneen yoon di am contentement ci question yi nga posé question nag daa xaw a gudd ndax yi nga ca laal moo bëri dégg naa ci ay arrestation dégg naa ci coow diggante pouvoir ak opposition dégg naa ci ay tuuma mais aussi ce qu'il faut savoir mooy arrestation bi yàgg na ci réew mi tuuma yàgg na ci réew mi maintenant avant ñuy wax arrestation ak tuuma kan lañu arrêté ak kan lañu tuumaan lu tax du yow du man doon keneen lan lañu def lan lañu wax ba tax ñu tuumaan ñenn ñi lan moo tax ñu jàpp ñenn ñi parce que nag nit kenn du ko fekk sa kër nga tëdd nelaw di sax dañoo jàpp la ku jàpp ko nekk am nga loo def maintenant ce qu'il faut savoir mooy ñoom nan lañ def lañ jàpp leen ak kan lañu jàpp lan lañ def bañ tuumaal leen ak kan lañu tuumaal bu dee coow opposition ak pouvoir lu moom yàggal ci réew ndax nag politique pouvoir ak opposition kii jaar ndeyjoor kii jaar càmmooñ mënta ñàkk sax ci nag moom baaxul ci réew waaye nag mënta ñàkk kan lañ jàpp ak dafa jàpp leen. dégg naa la bu baax monsieur Thiam tegal foofu sa tànk ñu ñëw ñu gën a yaatal au moment bi ñu nekk mënuñoo wax la situation politique sans autant ñu laaral l'affaire Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni dañ ko accusé tout mal que dafa sàkku ba pare teg ci lu ñuy wax ab menace de mort loolu nag mu soulever beaucoup de polémiques au sein de la population soulever ay tensions entre les partisans entre toutes les organisations au sein du pays loolu nag ginnaaw bu Ousmane Sonko jógee jotoo bi mu njëkkee def li nga xamante ni moo di sorteem mu defoon ab point de presse moom li mu jotoon a xamle moo di que luy yëpp coow li yëpp li ko waral lenn rek la c'est-à-dire c'est un complot ourdi mis en place par le pouvoir bi nga xamante ni nu mu ko waxee da koy jéem a écarter ba du participer aux élections présidentielles 2021 bi di ñëw de l'autre côté am na tamit lu ñuy wax manque de prudence comme nous ko soutenir maître Wade l'ancien président de la République le leader du PDS. Il avait dit que Sonko a manqué de prudence yow léegi monsieur Thiam en tant que citoyen un responsable politique de RDR Yeesal les démocrates réformateurs Yeesal yow naka nga gisee position boobu entre guillemets c'est un complot ourdi complot ou manque de prudence. soxna Marème par rapport ak question Sonko man moom personnellement je disais que du ma ci wax li taxaw may du ma ci wax mooy mbir mi daf ma engagé fu toll ca départ ba dañoo nekk ci réew boo xamante ni nag porter plainte ci wàllum viol commencé wu tey boo demee ci table procureur ay centaines et centaines de plaintes ñu nga fa ci wàllu càkku diggante góor ak jigéen Sonko avant tout il est sénégalais
il est citoyen Adji Sarr elle est citoyenne ñaari citoyen la bu ñu amee problème je pense que ki leen mën a àtte mooy yoon li taxoon na du ma ci wax mooy li ma wax léegi engagé wuñu ndax ñoom ñaar ñoo ko seex léegi nag mën nañ ci wax ba ñu demee ba problème bi déplacé wu te kenn déplacé ko ku du Sonko et dañ koy comprendre parce que moo ci am intérêt loolu donc laa gis comme lu mu réussir ci problème bi jëlee na ko ci affaire privée yóbbu ko ci affaire publique jëlee na ko ci affaire boppam maasaale ci Sénégal lépp. kon d'après vous su ma la déggee bu baax a baax que problème bi dafa waroon a yem dafa waroon nekk de façon privée mu bañ a yegg public comme ni nga ko waxee c'est un problème d'accusation de viol et de menace de mort comme ni nga ko waxee cas viol yi yàgg nañ ko fi nemmeeku entre comme mu nekk politicien wala mu ñàkk nekk politicien yàgg nañ ko fi nemmeeku pour yow cas bi warutoon a dem ba yegg ci dimension boo xam ne day nekk public mais waroon nañ ko gérer de façon ci seen biir daal de façon privée. waaw xam nga ñaari Sénégalais bu ñuy xeex àtte moo ci gën mais ñaari Sénégalais bu ñuy xeex nga ñëw di sot day métti parce que ku ci nekk am na ay bokk li taxu ñu duñ ci wax mooy déjà yéen dégg ngeen benn message bi circulé déjà position bi ci pouvoir bi amoon mooy mbir mi kat ñaari privé la yoon yi kenn nekku ci mais à notre grande surprise Ousmane Sonko moo ubbee baal bi liwul Ousmane Sonko moo ko ubbi ni nga ko ubbee mooy ba mbir mi amee ñëpp am mandu toog di seetaan dafa day génn def déclaration point de presse ñëpp toog di ko xaar li doon xaar mooy viol am na viol amut mais li ñuy à notre grande surprise c'est-à-dire que dañ laa accuser ba pare au lieu nga seetal sa der nga tourné waa di accuser allant plus loin nga ne sax yaa ngi jëmee jéggale li may wax nag bon peut-être du neex ñu bëri aussi Marème mbir bi ñu ci war a wax moo bëri wax ci Ousmane Sonko nag yombut xam nga yomb mooy boo amut courage wala nga am ngëm-ngëm doo ci wax te fi ñu jëm ni ci réew mi du lu mën a continuer Ousmane Sonko lu ko neex mën na ko wax Macky Sall ay militants lu lay neex mën nañu ko wax Macky Sall mais képp ku ne Ousmane Sonko waxoon Ousmane Sonko yaa baax Ousmane Sonko yaa jekk ñu saaga moo tax nag ay saaga deful dara te nag ay ndaw lañ comme ñëpp ku ci nekk mën ngaa saaga mais nag peut-être yari ñu ñëw wuute gis nga jeune politique bu ci nekk toog sa image leader nga war a incarner jeune leader bu toog di wax sa ambassadeur parti nga kon nit ku ci nekk noonu rek dañuy jàpp ne say jikkoo kilifa moom nga copier ñun de au niveau de LDRS ñi nga xam ne moom lañ bokk le président Modou Diagne fa di jiite ko toujours kàddu ko lay wax ak ñun nit mun nga ànd ak nit te doo ko wéyal ay maamam mais mun nga continue tamit te doo nekk li bàyyam daan dundee ci xiif ka exactement ma ñëwaat foofu par exemple comme ni nga ko waxee déjà moom nekkagul président de la république mais bon am na inspiration bi ay militants tamit bëgg nañoo toog ba gis que un beau jour mu nekk njiitu réewum Sénégal mais bon le fait que moom nekkagul président dundagul lu bari ci politique daal am na ñu ko ci jiitu am na ñu koy tuddee sax entre guillemets un prématuré Sonko est un prématuré le fait que mu ñëw rek coow bi riir nii ñëpp jublu ci moom Sonko par ci Sonko par là et comme tu l'as si bien dit comme vous l'avez bien dit dans vos arguments comme ni nga waxee ni par exemple partisans mi lu ci gën a bari lu ñuy utiliser moo nekk ay saaga ay violation est-ce que leader bu mel noonu nit ñi war nañoo am confiance totale ou bien à 95% que jébbal ko réewu Sénégal mu jiite leen déjà dara xewagut wax ji yëpp di am est-ce que bu jiite réew mi du gën a pire tamit. waaw xam nga juste votre point de vue. yëfu yàlla la yàlla mooy joxe ay at ci ginnaaw ku doon président Macky Sall dina nekk président de la République Sénégal ñu ëpp ci askan bi la ñuy wax ëllëg Sonko dina ko doon wala du ko doon yàlla dong moo xam mais nag tey boo bëggee jiite am réew dafa am ay tànk yuy jël am yoon booy jaar déjà arme virtuelle bi ñu di tuddee virtuelle nekk ci réseaux sociaux yi di saaga dañoo jàpp ni foofu la yem ñii naan ñoom wala du ñoom mais loolu dañ ko mujj acté parce que gis nga bëri jamono yaa ngi xew ci dëkk bi man de peut-être moo doo yàggul mais yàgg naa gis marche ci réew yàgg naa gis ñu am na naqare ñuy fipp mais jàkkaaroog takk der dañ naan def taal ay pneu question boobu dinañ ci dem ñibbi mais li ma gis de man dalul sama xel bu fekkee boo nekk ci réseaux sociaux da ngay saaga
boo génnee ci mbedd da ngay cexe-cexe àllu askan wi ak àllu nguur gi kooku de wax dëgg man daluma xel ça ne m'inspire pas la confiance. d'accord ba tey ci kaw Ousmane Sonko ñu ngi doon amal li nga xamante ni moo di la levée immunitaire parlementaire pour le député Ousmane Sonko niki 15 janvier bi ñu génn tolloog altine bee jàll mais bon à l'intérieur de l'Assemblée nationale par exemple lu nit ñi doon xaarandee pour am fa résultat yu leer bu réunion boobee amee bu réunion boobu antoo nit ñi gisuñu ko par exemple dañoo dem ñu am ay malentendus entre eux les députés du pouvoir et les députés opposés il y avait un malentendu il y avait des tensions ba nga xamante ni dañuy séance plénière ba sax jotuñu ko mottali ci anam yi nga xam ne souhaité woon nañ ko wala sénégalais ñu ngi doon xaar que à la sortie de cette réunion on aura une réponse exacte ñu mën a xam fa Sonko féete mais dañ fa jot a gis ay benn climat bu désagréable si entre ñoom seen biir ba nga xamante ni jot naa indi li ñuy wax la démission de quelques députés li ci mel ni Moustapha Guirassy yow loolu noo ko gisee au sein de l'Assemblée nationale nga xam ne dañ fee nekk pour représenter le peuple sénégalais tout le temps bu cas yu mel nii taxawee day am ay wax surtout cas Sonko bi lan moo tax mu bëri ay rumeur lan moo tax réglé bi munta gaaw antu séance plénière bi tout le temps dañuy dem mais duñu gis du aboutir à chaque fois day ñëw ci ay tensions yoo xamante ni day désagréable yow noo ko gisee en tant que responsable politique de RDS Yeesal. xam nga soxna ma ne bala ñu dem assemblée nationale dafa am na ko jiitu te bëgg naa cee teg sama tànk tuuti soxna Ousmane Sonko c'est un leader que je respecte beaucoup ndax nag quoi qu'on puisse dire am na mérite même bu fekkee ne def fi nit defagul wax na fi nag fi nit waxul mais defagul fi nit deful. d'accord li tax ma respecte ko mooy dem na élection législative ginnaaw ba ñu ko rajee ci def boo xam ne ni dafa def lu warut ñu rajee dem na élection législative nekk député askan wi fal ko même bu fekkee ne coalition la demee woon boo xamante ni minimum mën nañ ñeenti parti politique jàll plus forest mais c'est un mérite dañ koy nangul dem na élection présidentielle am na 15%. bu ñu nag réew mi boo ko xaajee téeméer fukki yi ak juróom diw lañ àndal loolu kenn du ko minimiser on doit dañ ko reprendre ko sérieux mais nag def fu ñu defagul tamit ndax am na ñu ko jiit def ko fi te après moom it dina am ñu ko fi def dégg nga wax ju baax kon dama koy nangu loolu dans ce cas d'espèce muy la question donc de la violation de ces droits à l'Assemblée nationale nangam yooyu yëpp dafa am na ko jiitu muy cas viol bi nga xam ne ñu ngi koy jiiñ man nag personnellement accordé naa ko présomption d'innocence ndax nag fekkul ma fa mbir mi ñett la leer jamono ji muy yàlla suñu borom moom ak Adji Sarr. malgré lu rumeur yi di bëri yëpp. bëri lépp dama koy nangu loolu. mais nag gis nga buñ la tuumaalee ci penc fulla ak fayda mooy dem miim ci penc dégg nga wax ju baax Ousmane Sonko dañ koo tuumaal lu jiitu tuumaal bi nag dafa am benn position bu ma amoon ci réew mi moo tax coow li bëri parce que boo ñëwee fekk ay nit toog ñu la ëpp xam-xam toog ñu la jiit ci réew toog. moo tax ko lu ma ko waxee sànq rek Sonko un prématuré. ëpp la njëriñ ci réew mi parce que def nañ fi loo deful. boo ñëwee man nga am droit ni ma damaa bëgg damay wuuti ku nekk am ci sañ-sañ mais nag nga dem ci yar ci tekkin ak respecté ñi nga xam ne ñoo la jiitu Sonko dafa ñëw ne kenn baax man kenn maa baax jàpp nañu tam dem di xaste man nag mun naa fen keneen mun naa kàcc mais yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam doo waxoon dafa wax ci hadiis bu wér ne bor du dee bàkkaar duñ ko fàtte yow jàmb nag dafa lu la neex mais ni nga lebee lañ lay fay Olof Njaay ñëw gën ko dëggal ne mbaam ba la ko ngelaw mayee boo gisee xeen téyel sa nopp ya te xam ne ni mu ñëwee lay demee Sonko tabaxul jumaa ci réew mi Sonko tabaxul jàkk ci réew mi Sonko tabaxul tali ci réew mi Sonko kun tey turam bi fan la ko jëlee lépp ci deru gor ñi la ko jëlee te nag ku leble kuñ fay nga mer la nga leble moo baaxutoon dégg nga wax bu baax. dégg naa képp lu mu am ci deru góor ñi la ko jëlee jàpp fi ay góor yu set wecc ku ci mel ni Aliou Sall ku ci mel ni Mamour Diallo ku ci mel ni président Moustapha Niasse ku ci mel ni député Sénégal yépp ku ci nekk mu yàq la lu dul mel ni xamee te tegut fenn ndax ba tey amul dara lu ci prouvé waxuma nag lii nii xew nii lu ñu koy yéene la mais bett ma ci moom
ndax dégg nga bëgg dem sëñ Baye Abdou wax demee noonu ci benn vidéo nee na yàlla weeru kenn ku weer ku nekk yaa weer sa bopp ku weer ku nekk yaa weer sa bopp mën nañuy opposé mën nañu nekk ci pouvoir mais nañ di rafetal ndax quoi qu'on puisse dire ñoo bokk réew mi lii nag ba mu xewee man li ma doon xaar ci Ousmane Sonko mu sol aw dàllam dem wuy ji waa section de recherche parce que sénégalaise moo ko porté plainte am na nag droit ne du ma wuy ji parce que am na immunité parlementaire am na may dégg souvent ñu naan section de recherche amuñ droit convoqué ko loolu du amut parce que immunité parlementaire bi ñuy wax amuñ droit déglu député bi amuñ droit kii ko nangam mais amuñ droit convoqué parce que le fait que liy wane ne am nañ droit convoqué ko ba nga convoqué am na droit mooy dafa bañ maa bañ la wax te am na ci droit léegi nag bu sénégalaise ñëwee porté plainte sénégalais ah wax dëgg fa ñoom mën nañu convoqué ne yow kaay da nga am fii kat ak tuuma man nag bu ma nekkoon ci phase suspension ak show bi mu doon def depuis 3 ans yëpp du ma xaar sa ay immunité parlementaire si jëm a jafandu damay wax ne waaw am naa immunité parlementaire comme ni mu ko waxoon ca Mamour Diallo de 94 milliards mais maa ngi dem wuy ci parce que damay façon faire. mais est-ce que du day bañ a dem tam ñu téye ko fa comme ni ñu defoon le cas de Khalifa Sall ak consort peut-être. loolu lay daw moo tax mu ne peut-être. duñ téye ko defut une personne doit avoir confiance. mais ñee ñu téye woon tamit nit ñaa ngi wax est-ce que def nañ wala defu téye nañ leen avoir confiance de ses arguments. Sénégal nag ñu am benn problème. opposition foo leen gisee ñaar ñu ne booy correct c'est parce que dañu nekk en position de faiblesse. koo dégg ñu justice baaxul tamit c'est parce que dafa nekk en position de faiblesse. ku ci nekk position de force dañuy dóor ba dañuy yomb boo nekkee position de faiblesse da am confiance sama justice su réew. man si j'étais à la place de Ousmane Sonko am na droit nag bañ bañu mujj parce que il est député ak maanaam kiraay boobu ñoo ko jox à ma grande surprise sax mosu mun a jox ne Ousmane Sonko dinañ jàppalu ci ay maanaam kiraay tey lay doog a nangu député la. waaw d'accord attends tey lay doog a nangu député la wax nañ ko Assemblée nationale mooy du ma ñëw traité lu nekk tekkal ñu tekkiwu dara ba ay bëtam xonqe mu ñëwaat ne ah man kat seen doom laa ci yéen laa bokk xanaa tey la ko nangu léegi Sénégal yi. damay dégg ñu jël benn mbir ci sonn ay Sonko nee na bu ñu defee immunité parlementaire am 9h xaw ma 10h 10h05 ma wuy loolu de information xam nga la information bi am naa immunité parlementaire wuy si naa leen mais bu ngeen lëbee sama immunité parlementaire bu ma woowee monsieur loolu du wax bu ñëw dañ koy jëli quoi qu'on puisse dire aussi nous sommes dans un pays de droit bu ñëw dañ koy jëli par rapport ak li xew Assemblée nationale y a plus de bruit que li nga xam ne mooy dëgg Moustapha Guirassy c'est un frère que j'estime beaucoup et je le respecte très fort mais lii mu taxawee ci lii nii li mu Assemblée moom ak Cheikh Bamba Dièye vraiment rafetlu ma ko ndax nag ci ay manipulation lañ nekk ci populisme lañ nekk bañ ne bëreet da nga dégg ñu ne ah plainte kat lii Ousmane Sonko plainte contre X la fu ñu mujjee lañu wax dara mu ci man de xaaruma noonu ci masuma ne xaar ci dégg nga ni Ousmane Sonko comme génne nu waxat du ma wuy ji ma waay parce que ni njaaree mbir yu baaxul. est-ce que foogoo ne ñàkk a wuy ji waa section de recherche moo indi lii yëpp moo indi coow lii yëpp bi ñu demee jël si ko est-ce que bu demoon wuy ji. coow bi dinañ ko jël si mosuñu ko jël si dañ ko woo. waaw bu ñu ko woowee mu bañ a wuy ji am na ci droit mais sax waroon na yem ci ñëwuma point warutuma woote sax ñu ñëw ay këram ay nit képp rayante bi jot na. loolu dinañ si yooyu vraiment man rafetlu ma ko quoi rafetlu ma ko waa section de recherche ba léegi waxuñu Ousmane Sonko nag ba ñëw dañ lay jël si ndax amuñ ci sañ-sañ. il est député Sénégal yi ñoo ko fal am na immunité parlementaire il est protégé par la loi. kenn mënut koy force di ko ci c'est la preuve mooy bañ ñëwee dañ lay buntu këram police ñëw tasaare leen bañ dem la police était devant sa maison mais ba léegi dugguñ cela veut dire quoi que jël si Ousmane Sonko intéressé wu leen parce que amu ci droit aussi nag quoi qu'on puisse dire waa section de recherche aussi wax dëgg fa la ay borom xam-xam lañ ay kàngam lañ du ñu violer loi duñ ko def mais coow li lépp mooy lim dépasse problème bi te nag dama koy comprendre parce que da cee am intérêt te il a réussi d'ailleurs. intérêt comme bien. waaw mais attends buñ ne jiiñee njaaxum. li ma gëm. du ma boo defee de buñ ne jiiñee njaaxum. accusation. s'il est vrai que defoo ko yaa war a yàkkamti dem dindi tuuma dégg nga te nag gis nga soxna Marème doomu aadama li mu am lu mu bëggul bariwul ñaata at la fi Ousmane Sonko jóg na ma procureur woo saaga nag yàkkamte xeex la woo nañ ko nu wuy man vraiment dinaa doon ko gën a naw ci li mu doon xiiru ay at yëpp mu matérialiser ko si ak si lii nii
wax dëgg fa yàlla. d'accord kon yow su ma la déggee bu baax yaa ngi déplorer le fait que demul wuy ji. waaw parce que am na ci droit mais da ko mënoon na def pour seetal ab deram. da ko mënoon def pour seetal ab deram ba léegi nag j'insiste dama koy accorder présomption d'innocence te tamit am na droit bañ a wuy ji waa section de recherche buñ levee sama immunité parlementaire dinaa wuy ji loolu du débat du information loolu ay preuve force la buñ ko levee day wuy ji wala jëli ko quoi qu'on puisse dire que force restera à la loi il faut que aussi ñu reconnaître dégg nga wax ju baax. dégg nañ ko. D'accord. Pour rappel, nous sommes toujours avec monsieur Omar Thiam, le jeune loup, responsable politique en Dramé Escale des cadres LDR, les démocrates réformistes, les démocrates réformateurs Yessal. Bon, on poursuit toujours monsieur Omar Thiam. Par exemple, souvent, dans lolo tout le temps, on entend des tensions et des confrontations entre le parti au pouvoir et les partis opposés. Tout le temps day am mais rawatina jamono ji ñu nekk dafa mel ni da cee gën a fës chantage yi dafa bari ak yeneen yi ni mel ndax li ñuy dund nii actuellement firndeel na ko léegi nag ci sa xam-xam ma la doon laaj est-ce que bu ñu defoon benn opposition bi bu defoon benn say bu dëgër. Par exemple, il y a beaucoup de partis politiques ici au Sénégal. Mën na mat une dizaine de partis wala lu ko jege. Bala nga koo xam sax ñu dem ba élection législative da ngay dégg parti boo xam ne mosoo xam ne existé na. Comprendre que parti yi ñoo bari est-ce que ñoom opposition yi bu ñu àndoon dóorandoo xàccandoo. def benn parti face ci parti au pouvoir. Est-ce que ñoom dinañ cas yu mel nii dina leen yomba dal wala est-ce que lu leen tasaare dina yomb par exemple comme ni ñu ko waxee rek qu'est-ce qui bloque la mise en place d'un véritable front de l'opposition politiquement parlant yow loolu noo ko gisee. est-ce que loolu bu amoon du ci. xam nga soxna Marème dañoo nekk ci réew boo xamante ni ñaar dafa bëri ñuy simbu rombul créer parti politique. bi nga ko créé ba léegi mat ay dizaine d'années mosoo dem élection ci réew simbu rombul nga créé parti politique boo xoolee yaa fi nekk yow ak sa jabar ak sa ñaari doom un parti politique boo xam ne amul siège parti politique boo xam ne du réunion parti politique boo xam ne du dem ci ay élection loolu nag ministère de l'Intérieur def naa ne. mais j'espère bien yéen waa RDR doxaloo leen noonu. avec le président Modou Diagne Fada. nous sommes un parti sérieux. d'accord ndax nag ba ñuy créer suñu parti. dañ ne élection bu am ci réew mi dañ ci bokk. élection au conseil moo ci njëkk a am ba muy am booba pratiquement jotagul sax suñu récépissé parti mais terewul dem nañ ca am 650 grands électeurs lañ ko tuddee parce que ay conseils municipaux ay question ay conseillers kii ñooy voté. élection législative ñu dem ñun dong am ñu benn parti politique am plus de 33 000 voix am suñu député élection présidentielle demuñ mais tamit jàppale nañ candidat indil ko tamit lu am solo lool loo xam ne ñëpp teg nañ suñu bët ba ñu gagné au premier tour nous sommes un parti très sérieux. d'accord mais 299 partis ou plus ci réew mu toll ni Sénégal. yi nga xam ne ñuy voté électeur rombut 6 millions d'habitants c'est pas sérieux. gis nga da ngay dem yenn saa yi élection da ngay am ñoo xam ne 0 voix 1 voix. lu bëri nag. ragal pété da koy waral. ñun dañoo bokk ci parti yi nga xam ne dañuy prôner que foog ñu clarifier. l'environnement politique bi. man dama d'accord ñu gën a regrouper mbir mi socialiste yi demee côté entre libéraux yi demee côté. démocratique. ñeneen demee côté ala kulli al nag ñu ñàkk. ñiy simbo ay showman nañ dem côté ñoom ñu show loolu du ñàkk ci réew mais parti politique yu bëri yi ci réew c'est pas sérieux ñun nag booy créer parti te bàyyoo xel dem élection bàyyoo xel falu wax dëgg fa amul sens vaut mieux nga tas sa parti politique léegi nag pour ñu ànd ñun ñëpp ci opposition yomb parce que souvent ku ci nekk sa intérêt bopp ngay jiital. mooy leadership bëgg a diriger. non du question leadership sax question intérêt la crypto personnel. intérêt. xam nga du parce que fii aussi ku nekk xam na ko la man. da nga ko du nangu. mais foo ko nangu parce que ku ci nekk day teg xel jàpp na maa man sama morom. tey nga nekk fi ànd ak socialiste yi suba nga ànd ak libéraux yi gannaaw suba yaa nga fi société civile gannaaw suba yaa nga ca waa FRAPP yaa nga ca waa Y'en a marre lu xew rek ak ngay faral nit da ngay nekk ci parti politique am conviction am idéologie boo gëm nekk ca
sax ci mais lu tëgg rek nga bëgg caa fecc aussi du sotti. te loolu mooy taral loolu mooy taral. dëgg la c'est bien dit ba tey dañuy ñëwaat ci pour ci fàttali ba tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni c'est un responsable politique de LDR Yeesal muy les démocrates réformateurs Yeesal monsieur Omar Thiam le jeune loup. léegi dañuy wax ci li nga xamante ni mooy li ñu remarqué mooy les destructions des biens publics les destructions appartenant à d'autrui lors des manifestations bi maanaam manifestation bu amee comme kaawu Sonko bii nii récemment dañuy gis ay tensions yu bëri au cœur de la capitale sénégalaise ay yàq yoo xam ne vraiment loolu on comprend même pas. Manifestation bi ni passé gisoon nañ ay dégâts yu bëri ak quartier Dakar yoo xamante ni c'était instable amoon na ay violence lu ci mel ni Mermoz Sacré-Cœur Cité Keur Gorgui université ba ci région de Ziguinchor sax nit ñi di dem di lakk ay bus ñii di toj ay magasins yow loolu monsieur Thiam en tant que un citoyen simple ki nga xamante ni dëkk bi dafa tegu ci yoon tënku ci yoon est-ce que loolu ñi koy def noo leen di qualifier dañ koy def par irresponsabilité wala dañ koy def par ignorance. nga ignorance amu ci c'est de l'irresponsabilité te mbir mi commencé wu ci ñoom dama koy renvoyer directement ci ki nga xam ne moo leen woo nee nañ génne leen ñu jàmmaarloo appel à l'insurrection. mooy parti au pouvoir bi. non parti au pouvoir woo kenn kaa ñu yàq lañ bokk wala li ñu moom Ousmane Sonko moo woote ne ñëw leen. ñëw fipp ñëw leen ñu jàkkaarloo léegi nag musiba moom boo xasee ba taal ko nga xam fu mu commencé mais mënoo xam fu mu yem léegi nag jeunesse bi si boppam ñoo war a am xel war a conscient ci seen jëf nee naa la ba ma juddoo yàggul mais maa ngi doo gis parti politique bu am problème une question boo xam ne c'était une question privée ñu jël ko exposé ko dans au public ba mu jur lii nii jàpp ay nit ñuy jaay di daan doole ba caxa-caxa si daal c'est-à-dire que image bi ñu wan Sénégal déjà dafa war a tax ku nekk dellu ginnaaw xoolal ñii ñoom ñooy ñan mosuma daa ko ci toj bus ndax nag li nga xam ne moom moo ko waaw c'est des biens d'appartenance lépp yi ñëpp la te lenn ku nekk nga ca waroo ko toj ñaareel bi mooy ku sa papa mënut a jënd charrette waroo toj bisu ay millions dégg nga wax ju baax moo tax man la ñi koy def est-ce que du dañoo xamul par exemple xam nañu bien public ak bien privé yabaate ak reewaange dong la loolu nga ko jàppee yow non yabaate la ak reewaange la parce que ku ci nekk si ñoom xam ne lii may toj nii moom ma ko te mënuma ko jënd même étudiants yi ngay tudd ñoom ñëpp vraiment man damay tiit léegi ci réew bu ñu demee ba ne fii mooy université waaw ñi fa nekk war a université bi gën a doon bokk si université de référence yi nekk ci àdduna bi nga nekk fa di jàng nekk intellectuel à chaque fois tu es manipulable ay homme politique ñu jóge ko fee ñëw ne la defal lii nga gën di taal di toj ay oto pour lan te nag ñoom ci boppam li ñu yàq ci réew mi ka rek ñoom ak ñi leen jiite te pareeguñ de tant que kaawu Sonko bi leerut ñoom nee nañu joxe nañ seen bakkan ci lépp nag ci bépp fànn xam nga li ñuy def manifestation yi yàq bien d'autrui ak bien public moo ci gën a ndaw xam nga loolu la ñuy wax entre guillemets xam nga état du maye dara te loo ko jox mu jël ku ci am waye di ak ñàkk fulla ak fayda ak ñàkk kilifa ba jël sa bakkan exposé wu ci lii boo ko ñàkk nga wéetoo ak say waajur même bu fekkee ne on ne le souhaite pas xam nga dafa am fu ñu toll neex la du am ci réew wax naa la ko sànq force restera à la loi te réew mi nag ñëpp a ko bokk Sonko ba léegi waxuma ne dafa def dara bu deful na ñibbi këram parce que du jàpp ko def mais bu defee on va lui appliquer la loi dans toute sa rigueur lu kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara. nul n'est au-dessus de la loi. waaw mais attends c'est ça réew dafa am foo xam ne fu tollee amul neexle day jub sa pays day jub da ngay nekk ci dëgg am jàmm nekk ci dëgg yu tegal ci kii léegi nag Sonko à chaque fois day tey xel nii parce que wax dëgg bi mu dafa yekkut fii yëpp yaa def na indi ay preuve ne def na woo nañ la si su nga ne du ma ñëw lu tax doo ñëw mooy dama am immunité parlementaire ñu ngi koy waaj a lever nga ne mu ko lever du ma dem au fur et à mesure kenn du xam loo bëgg nag kenn du xam loo bëgg réew mi ñëpp a ko bokk ku ko bëgg a taal ku nekk ci des dañ ci tàkk
te nañ bàyyi mbir ñu bëgg di politiser dañ ko woo waay doomu yaay booy na wuyu ji yaa xëy na dem mu wuyu ji bu fekkee am na argument ou bien il a confiance à des arguments il n'a qu'à les répondre à la justice ñi ci dugal ñi ñëpp taxal na ci dégg naa ko dem xas na fi waa police ne Macky Sall leen di yónni xas na fi magistrat yi. waaw moom loolu yëpp ci état la ko xëpp parce que sa première sortie point de presse loolu la wax. mais loolu moo jaatu ci am réew nag yow mun lay ji ne nga war leen justifié wu tourner bëre rek na Macky Sall ak ministre de l'intérieur ak procureur de la république ñu koy fay seen xaalis réew. mu am seen voiture seen carburant salaire bu ëpp million suñu xaalis jox ko oto. jox ko carburant jox ko passeport diplomatie na ko yow mii Sonko en tant que député du peuple heure boo feebaree Assemblée nationale dina def prise en charge ba 80%. kooku amul lay pour place fay ñaareel feebar bi nga feebar fekkoon na xamoo ko war nañu comprendre mais nañu ne lii moo la dal li mu mënta comprendre na mooy sa tànk damm nga xëy war a dem si yow ne damay dem si dentiste bi loolu fa daal yàq yu ko sa bopp d'ailleurs li ko dal ak fa mu demoon dañoo méngoo ñaari heure bi mu dem. jeex na moo taxoon moo waxal manque de prudence daal ñu bëri noonu ci waxee. waaw ñaari heure bi nga dem. waaw heure couvre-feu nga sol saw daal. jeex na ba ngay dem kenn yëgul la. àndoog garde corps àndoog chauffeur àndoog kenn dem dugg ci heure boobu képp loo ci dal lu nekk am nga ci part de responsabilité. dégg naa nag ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye naan Sonko am sa lu mu fayee garde corps moo tax am garde corps dañ bàyyi seen caaxaan yi ils n'ont qu'à arrêter leur farce fan yi ñaata garde corps lay Sonko koy àndal ba muy def élection présidentielle ñaata garde corps la àndal parti politique bu man bu ne même bu fekkee dëgg mun nga dajalee 100 millions ci moins de 24 heures de temps sa leader amulul fay garde corps loolu xel nangu na ko parti politique bu toog leader bi toog ne man kat aw ma lu ma fayee massage parce que opposition la nekk loolu muy tekk mooy bu ma nekkul pouvoir damay fay mais ku mën a jël sab salaire wala kon ab samba àllaa ko tuddee jël sab salaire bi ma koy maye toog ne sama cabinet benn dossier li mu ci am mënoon naa liggéey at du ma ko am te amoo loo fajoo ba nga xam naa man fay nekk la santé avant tout. waaw la santé. te feebar boo xam ne ngeen depuis 2007. mu ngi si jëmm ji nga jël sab salaire di ko maye te nga ne amoo loo fajoo xam nga y a beaucoup de contradictions dans ce dossier. Y a beaucoup de contradictions dans ce dossier. te nag coow li ko yokk yëpp mooy fu Sonko commencé kenn baaxul maa baax maa gën ñëpp. ñëpp ay tyran lañ ñëpp ay sàcc lañ. Alaaji Fallou Touré bu Medina Salaam di suñu sëriñ dëkk suñu commune di Ndarame Escale dafa wax ju am solo daf na léeg-léeg nga dégg gars yi naan sàccoo topp sàcc tu yoo te am na ñu yóoxu sàcc bu ñu xamal seen biir bàyyi sàcc bi topp leen yàlla na bu ko loolu daal nag yéenewuñ ko te yàlla na bu ko loolu daal dégg nga wax baax yéenewuñ ko te yàlla na bu ko loolu daal mais si tel est le cas en tout cas dina nekk déception bu yaatu ci réew mi ndax nag quoi qu'on puisse dire am na lu mu réussir fexe na ba buub lu bëri ci nit ñi ndax 15% du ay caaxaan même bu fekkee xam nañu si 15% yooyu tamit circonstance loolu ndax nag gëm naa ne daal may gëm ne Sonko sax am na 15% yeneen élection amaat ba wane ko ndax dañuy dem si élection yoo xam ne ni wax dëgg fa yàlla juróomi candidat lañu amoon boo jëlee presque rakkundaare bon ci compté baax na mais nag ba léegi am nañu dara ñu ngi si dëkk bi am nañu xam ne justice bi am problème te bu ñu bokkoon tamit mën naa ñàkk a demee noonu mais tout compte fait mérite la nangoo nañ ko waaye daal war na xoolaat taxawaayam ci yooyu. d'accord à la sortie de cette épreuve est-ce que jotul tamit Sonko taxaw saytuwaat lu ñuy wax mu xoolaat suñu système mu xoolaat daal est-ce que moom exactement fi mu teg tànkam ak la manière dont il pratique la politique est-ce que ça va daal est-ce que jotul mu regrouper waat ñi nga xam ne mooy partisans am yi toog waxtaan ak ñoom boo mu xoolaat beneen méthode ak beneen système boo xam ne war na ko mën a doxalee ba gën a gagner je vais pas dire que gagner wut la confiance des Sénégalais il a gagné mais ba gën a gagner daal la confiance des Sénégalais pour mu mën a redresser wu daal ndax actuellement donte li ñuy wax rek saay waxul dëgg mais yàq na xel donte lii accusation la mën na nekk mënta nekk
comme ni nga ko waxee sànq ñett rek ñoo ci xam lu leer muy moom ak soxna si la jeune masseuse ak ki nga xam ne mooy yàlla mais bon terewul nit ñaa ngi jeexi jaaxa est-ce que kon bu génnee ci lii waru ko servir une leçon ba nga xam ne dina xoolaat bu baax a baax son système. waaw xam nga jeex jaaxa moom mënut a ñàkk ci mbir bi ndax nag fi nga déparé ak fi mu bëgg a daanu ci jeexi jaaxa mun cee ñàkk lan moo tax jeex jaaxa mun cee ñàkk mooy bu fekkee da nga ñëw sa politique lépp nga bëgg koo def ci suñu mbott bëgg a xaste bëgg wax yoo xam ne ñun xamuñu ko déjà day indi jeex jaaxa ci xelu ñenn ñi yàlla boole la ak ay nit ñoo xamante ni seen àdduna yépp dañ ko bëgg a concentrer ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi dem nañ ba dëkk bi même buñ la introsé ci question Sonko sax pour nga wax ci da ngay xalaat ndax forcément dañ lay saaga vous voyez te pourtant nee na Sonko li muy wax président Macky Sall wax ko gën waaye ko su ma ko tontu Sonko ay nitam ci réseaux sociaux yi dañuy wax nit ñi mosuñu toog parce que aw saaga wante ngay dégg te benn saaga da ngay dégg si benn kanam fokk aussi nit ñi am jeex jaax ci loolu mais loolu yëpp nit ñi dañoo jàpp ne lay kat wax dëgg fa yàlla mbiru gone moo ci ëpp mais jëf jooju ci internet ba dañ koo acté la fois passée wane seen ko ci dëkk bi gis nga démb lu mu wax des propos aussi graves ay état d'urgence beeg couvre-feu beeg lépp duutoon dara loo xamante ni pour corona bi la c'était pour lui mais Sonko il est kii aussi ba mu jëral Sénégal yi ñu taxaw seen activité yëpp ak Sénégal li mu perte ci coronavirus bi li nga xamante ni ko xanaa kon complot non attends sax xanaa complot mondial waaw ndax Sénégal ñoo mujj def état d'urgence Sénégal ñoo mujj def couvre-feu mais boo toogee naan couvre-feu bi ak corona yëpp coronavirus c'est juste que sama jëmm ji moo taxoon mais Sonko nag mu ngi bëgg a am doole il est kii bañ may jël suñu activité yëpp taxawal ko di perte ay milliards par jour ngir si jëmm ji mais y a un problème dem ba suñu armée bi tuumaal na yëpp ba ci procureur yeeg magistrat yeeg justice dans sa globalité léegi armée bi moo ci sonn démb dégg ngeen ko nee na même sax li ñuy liggéey ak yooyu yëpp c'était pour lui mais attends il maa ngi bëgg ëpp. kon moom su ma ko déggee daa mel ni kon dafa gis ne yàggal nañ ko waajal daal. yaa ngi dégg jeexi jaaxam yëpp moo tax mooy la mënut a ñàkk parce que wax dëgg fa la ku bindoo ni tama ñu teggee la ñaari boor te ku dee ci marché. yaa tàgge sa bopp yaa tàgge sa bopp. moo tax jeexi jaaxa mënut a ñàkk ci ay mbiram ndax ci démarche am la jàppal ne képp loo am ci der góor mi jiyee juste mën nga woon ñàkk ëllëg sew der moo tax lii ñu ko tudd yàlla na bu mu doon dëgg waaye nag je n'ai jamais cru que mbir mu déglacé nii une chose aussi basse war na ko mun a arrivé waxuma nag arrivé na ko mais ba tey tegagut ci loxoy nit ñi liy wane ne mbir mi bokku ci taqewu ci. D'ailleurs sa première sortie bu mu doon def face à la presse tous les Sénégalais attendaient à ce que mu ñëw mu démentir catégoriquement que moom il n'était pas parti foofu noonu ci salon de massage bi. waaw xam nga dafa ñëw dëggal ne taxaw na fa ñu bëri ci la seen confiance commencé di wàcc sax ne on attendait qu'il avoue mu ne musu fa dëgg tànkam muy keroog muy démb. je dis que toutes ces sorties bu ci nekk la ñu doon xaar ak la ñu dégg du benn xam nga boo xoolee première sortie bi connaissant la personne de Sonko bii sax xañ na xaw naa posé tuuti ndax nag commencé na jéem yëg tout le ton mais vraiment sa première sortie moom c'était catastrophique ndax nag ñëpp ci ay militants li ñu wax mooy ay sos la Sonko musta teg tànkam foofu li nga wax ci ñëpp loolu ñu xaar ci moment mais ba mu ñëwee automatiquement dafa révélé ñetti mbir dem naa fa guddi xam naa Adji Sarr da doon ma maase lii conférence presse bi di gudd yëpp kenn déggul nu sequma Adji Sarr dara mais bu foo yemoon sax dina tane mais dafa tourné bàyyi ay accusation fait au lieu que mu jéem a justifié wu mu tourné waat def contre-feu accusé état boobu nag la mbir mi commencé nit ñi commencé si yëkkati ay cadre wallaahi bu tax toon loolu ñu bëgg wax ci mbir mi parce que mbir mi concerné wu nit ñi moom la concerné mais nag boo ñëwee ne mbir mi président de la république la ki nga xam ne moo njiitu Sénégal yëpp
nekk président coalition Benno Bokk Yaakaar kon nag wax dëgg fa yàlla nag ku ñu tuuf ku nekk am nga droit taxuñu loolu moo indi mbir mi fi mu yegg fii loolu moo indi mbir mi fi mu yegg fii yëpp. d'accord yow léegi vu cette situation nga xamante ni bon su ma yeboo ne Sénégal ñëpp a ngi tiit ñëpp a ngi jaaxle yow en tant que responsable politique nga bokk ci parti bu LDR Yeesal les démocrates réformateurs Yeesal ban jàngat ngeen ciy am par exemple yéen ak seen njiit boobu di le honorable Modou Diagne Fada dina tax ngeen gën a defaruwaat gën a moytu yu bëri donte ban leçon daal ngeen di tiré ci kaw Sonko bi ndax jommul kenn mën na arrivé ku nekk. ça c'est vrai. jommul ku nekk. mun na arrivé ku nekk d'ailleurs sax am na ñu mu arrivé woon avant Sonko. tax naa la ci départ bi ne la lii dugguleet ci Sénégal wala ci àdduna bi mais yàlla décennie bu nekk wala siècle bu nekk am na lu muy wàccee loo xam ne war na servir exemple ñëpp. dina wàccee benn yoon lay doon du amaat mu marqué. dina wàcce koo xam ne moo dàq woy dina wàcce koo xam ne moo dàq football dina wàcce bu zaman lu nekk dina ko wàccee si décennie bu nekk wala siècle bu nekk. boobaa kooku du am concurrent kooku rek lay nekk. moom dong lay doon. d'accord. mais tamit noonu lay joxe ay misaalam képp koy homme politique ak ku dul homme politique bu fekkee yàlla dimbaliwutoon la ba nga am benn taxawaay boo xamante ni mooy taxawaayu kilifa lii war na laa jàngal gis nga ni da ngay toll foo xam ne du fu la neex toog du lu la neex wax du lu la neex def ndax nag la fait que tey ñu la kaay wuy si nga mën a taxaw ne du ma wuy si te kenn amul seen jël si la mooy wane ne kon am nga benn particularité boo wute ak ñeneen ñi. te benn citoyen lambda ñemewu ko def. non kenn sañu ko parce que amuñ maanaam kiiraay maanaam kiiraay googu ñu sàngal nag yaa ci war a jib sàng sa bopp. dafa am loo xam ne dimbal na ca fekk loxo. non dafa am loo xam ne ku la ca fekk xeeb la. d'accord dafa am loo xam ne ku la ca fekk xeeb la am na ñu ne ma moom xaalisam bu ko neexee mu dem marché ju mais loolu du wax man tey jullit laa mun naa am xaalis sama poste ay millions sama poste dégg ñun dibiteri bi yàpp mbaam dañuy lakk. mais tax ma dem fa parce que am naa xaalis mais place bee du sama place. sa religion. non nit ku nekk dafa am place am. waaw nit ku nekk dafa am place am. mais wax dëgg fa la lii wéykat bi wax rek yaa fa loo fa wutoon ba mu def la nii quoi loolu laa gëm lan la doon fa uti dafa am mënoon a ñàkk dem. dafa mënoon a ñàkk dem mais nag léegi bu ñu paree bëgg gëmal ñu ne waaw kooku loolu la parce que jotoon nañu ay information ne ñun ñuy fexel mais kan la ñuy fexel nga xam ne ñu may fexel ci place bi may dem kan la ñuy tàkk boobu nga dugal sa bopp nga ko dugal dafa am loo xam ne au fur et à mesure manqué respect Sénégal yi la manqué respect Sénégal yi la ba tey nag j'insiste à dire que waxuma ne moo def mais tey ba léegi waxuñu ne defut dégg nga ci baax waxuñ ne moo def waxuma ne moo def mais moom waxu bu nit ñi ne defut dégg nga wax pour ñu xam moo def wala moo defut il n'a qu'à arrêter ses farces et aller répondre à la justice manipulation bi mu nekk na ko bàyyi dem uti justice te d'ailleurs sa démb dama dégg dama jaar si déclaration ndax nag nee na dafa feebar dem ba naan la may yëg sama yaram maa ko xam ba tax ma dem maase ji démb di dégg nañ mën a dara dal ko moom daa mel ni sax waaw contredire boobu non daa mel ni sax moom daa mujj affirmer ne dañ koy jàpp xaw ma nag dafa xam lu mu def wala dafa xam aussi ñim jàpp ne ñoom la ko seet mais ki dem ba man dara dalul ma lu ma dal ñoom la kon jàpp na ne moom dañ ko war a jàpp kon mën naa wax ne bu fekkee jàpp am sama déjà jàpp na boppam moo def wala defut ah yàlla rek a xam mais discours déggam bii ma dégg jaaxal na ma parce que mu ne ku doon tàggatu. d'accord mais yow nan nga jàngatee silence bi nga xam ne parti au pouvoir bi def na ko seen tekki-tekkeera bi malgré révélation yi Sonko di def dañ ma ko doon fexeel peut-être dañ ma bëggoon jàpp moo waraloon couvre-feu bi dem na ba accuser armée secteur bu ne boo xam ne fan na ci état bi rek Sonko accusé na ko mu mel ni rek lu ñuy wax benn ñebbe ci cin te le fait que parti au pouvoir bi kenn waxu ci ñëpp toog di ko seetaan d'ailleurs maa ngi doon déglu ay information sur lesquelles ñu naan njiitu réew mi jotoon nañ ko def benn interview foofee ca RFI biñ ko laajee kaw Sonko bëggu ci prononcé parce que dane moom am na yeneen yitte yu ko ñor yu mu war a def au lieu di nekk ci di wax ay kaw viol yoo xam ne loolu entre yoon la ak moom noo gisee tekk-tekkiral boobu état def ci malgré lu muy kii salleeru di wax mel ni benn ñebe ci cin rek tout le temps mu wax fi wax fële mais le fait que tekk-tekkaaral état bi yow noo ko jàngatee. waaw xam nga ce que je vois c'est un état responsable
pourquoi un état responsable mooy. ku min sa xuloo yab la. d'accord loolu baatu olof la exactement. dina wax bu baax ñaareel mooy nit dama ko wax souvent boo solee sa grand boobu bu weex bëgg a songu mécanicien moom ku mënul cee perte yaa ci tilimé. d'accord. Sonko est dans son rôle parce qu'il est opposant il est dans son rôle parce que situation bi moo ko toll foofu jamono ñu toll dégg nga wax ju baax ndax nag dañuy wax naan kuy yuux fi nga yaakawul lu rek nga yemale sa gémmiñ xam nga dañ dem ngi accuser nguur gi ak ay li nga xam ne ci nguur gi lañ bokk mais du nguur gi Sénégalais yi lay accuser dans sa globalité parce que boo dee ba armée nationale nga koy accuser ci lii wax dëgg fa yaram xamatuma seen mbir lu bëri buñ dee ba ne justice bi ci boppam nga leen di accuser ci lii man xamatuma ci yow lu bëri bala ngay xam justice bi fan lañ taxawee ak lan lañ féetee da ngay sol saw daal nga dem boo demee wax li nga xam ba bi moo ne ko askan nga wax wuy jóg mais en réalité qu'est-ce que la daal waaw exactement ñàkk wuy jéem bi poste boobu muy def fan la teg moo attends kaay wuy si nga ne ñëw ma wuy ma section de recherche parce que dama am immunité parlementaire ñu ne ok nangu nañu ko nga ne sama immunité parlementaire buñ ko levé ma wuy ji ñu nekk si procédure levé ne la kaay ñu ne ñëw ma démb nga taxaw si su waat ne buñ ko levé sax duma dem parce que procédure bu baax personne ne peut défendre Ousmane Sonko à sa place. il paraît que il est perdu dans ses pensées comme ku xamatul daal boo xoolee entre guillemets ku xamatul fu muy teg tànkam daal peut-être mën na nekk la pression peut-être li nit ñëpp naan Sonko je sais même pas. non mbamu moom rayut Sonko. ah bon. non xam nga mbamu rayut Sonko moom. ku dugg ci mbam santee ci mbam nekk problème ci yow. d'accord. Sonko képp lu ko may li am mooy coow. wax du rëy. ñëpp ne ko Sonko def lu kenn deful mais nag wax nañ ba Sonko kenn waxoo ko di nga wax bu baax. dégg naa def lu kenn deful. mais nag wax na fi lu kenn waxut. dégg fan yii dégg naa suñu benn journaliste bu dëkk bi respecté mu naan Sonko laa gis dafa fi def mooy def ay vacances agricoles moo fi def wax seen askan dem na ngay may deret loolu information. may deret moom yàgg na fi. non attends banque de sang yi mosut a ñàkk deret te ñu ne ko joxe ñëpp ci ay parti politique lañ bokk ñu ne ko joxe ñëpp ci ay mouvement associatif lañ bokk ñu ne ko joxe ñëpp ay Sénégal te gàcce la ci un patriote ku ne patriote la toog ba ni naa dema nga may ji deret. doon nga gis. vacances agricoles c'était donc bon une chose très excellente même mais man ñoo xam c'était régionaliste parce que xëy na xëy muy Casamance. waaw mais bu dee ci vacances citoyennes ak président Modou Diagne Fada des vacances citoyennes nationales. d'accord. kon loolu du lu bees léegi nag kii def am na léegi dañ koy encouragé. mais nañ def fii lu mu defagul. est-ce que mën a baax nañu respecté ñi ko jiitu te def fii lu mu defagul kenn waxul ne deful ndax li mu def moom nit ñi mën nañ ci teg seen baaraam lu baax la lu am solo la même fekk du lépp waaye nag képp lu fi def nekk defati la ndax ñu def nañ ko ba pare. De ce fait malgré wax ji bëri na tension yi yëkkatiku na les rumeurs par-ci par-là tout ça nit ñi dañuy dem sax ba ñu koy waxee beaucoup de Sénégalais désapprouvent la manière dont la politique est pratiquée au Sénégal ñëpp daal ñu ngi membre politique moom entre guillemets comme si comme la yow par exemple nan nga gisee avenir Sénégal fii ak ay at yu dans l'avenir daal loo gisee avenir Sénégal bu fekkee ni dañuy continuer di wéy ci doxalin bi ni mel ak coow yeeg ñu kenn xamul yow lan nga gisee avenir politique Sénégal ci dans les années à venir. waaw xam nga mooy lay wax laa leen sànq gis nga coow bi. mën nañu wax ne dana baax na. dafa am ñuy yóbbu. am ñuy jëf. ñuy jëf ñu nëbb. kuy door nag moom mooy kuy saaga. dégg nga wax ju baax. dégg nga ko léegi yaa koy wax président Macky Sall est dans le temps de l'action. am naa yeneen yitte yu dul nekk jéem a ay complot ñi ñaa ci coronavirus bi ñi ñaa ci ñi relancer sur l'économie ñi ñaa ci leneen ak leneen léegi nag ñi nga xam ne dañuy wax
wax dong la ñu def parce que ñoom nag kuy ngemboo kuy ngemboo làmmañ kon na koy rafle dëgg la ki nga xam ne képp loo am sa làmmañ ñu ko amee te commencé nga am wax dëgg yoo xam ne mën si teg loxo doo noppi mais Macky Sall est dans le temps de l'action ñi ànd ak moom ñu ngi si dans le temps de l'action muy ay ministre ay DG ak keneen keneen dafa am loo xam ne président Macky Sall ko ñëpp di ko dégg bu fekkee da ngay yéeg te dina sànni xeer mu wàcc fayu doo yéeg yaa ko man ñiy wax nañ leen bàyyi ñuy wax parce que loolu lañ leen dundee sont des populistes bàyyi lañuy wax kii def nag bàyyi ko muy def wax mu ma sa jeex ci yoon mais avenir réew moo amul ci benn tiitaange amul ci benn tiitaange parce que ñiy jàng ñu ngi jàng ñiy liggéey ñu ngi liggéey ñiy wax ñu ngi wax te ñett yooyu nag bu ci nekk mënut a dem bàyyi moom dina am ñoo xam ne dañuy jàng am ñoo xam ne dañuy wax ñi wax force dina am lu ñu wax ñiy jàng ñu ngay jàng ñiy liggéey ñu ngay liggéey suñu sëriñ bàyyi tuuti ñes xam solo am solo ñe da dem ci gàmmu ñu sàcc fa benn téléphone ba ñu xëy waaye ñëw na sama téléphone sàcc mu ne ko ñaata lay jar mu ne ko taal jëf mu jox ko baax tuubum nga mu ko asim bi nag mu ne ko yéen ñëw woote ku ci nekk ak la indi ci mbir mi te ñu ko war a kontaan am na ko xam ne yàlla lay di kontaan am ko xam ne Cheikh Tidiane lay di kontaan am ko xam ne Sina lay di kontaan am ko xam ne Baye lay gis kontaan am koo xam ne mën lay gis kontaan am koo xam ne foofu mu am lu mu yóbbu pour kontaan ko ñëpp war a kontaan réew tamit ñu lay doxee am na ñoo xam ne àlla kuréel dina wax la ñuy féete di wax foog ñu wax am ñoo xam ne si fi la ñuy nekk ba ñuy dee ndax ku bëgg mu am ko ay ku am ko am ñoo xam ne ci liggéey nekk liggéey ñu def léegi nag dañu góorgóorlu ba ñuy liggéey ëpp ñuy wax mais nag bés bi ñuy wax ëpp ñuy liggéey rek mosu am ci réew te yàlla ci nekk. te gis nga ni sax moment bi ñu toll comme ni nga ko waxee rek c'est le temps d'agir mais pas rester ici en train de parler wax daal jëmale wut réew kanam avec ni nga ko waxee la pandémie du coronavirus dont tous les secteurs sont touchés lépp fépp ay métti gisoo ni c'est le temps d'avancer vers l'avant moo gën daal nekk fi di wax. mais naka lañu avancé bu ñu nee ba nekk ci li ñu mel te xool ñu koy xeexee ñi nga xam ne ñaa ngi xalaat ne mën nañoo yor réew mi taxaw na lii du xeex pour man la mais fu ñu jëm fan lañ jëm à la limite xeex bi nga xam ne ku nekk ci war a dugg soo ko encouragé bu ñu demee ba nga xam ne ñoom ne yaakaar ay porteurs de voix lañ ay leaders lañ ñoo mën a toog ne lii nii du coronavirus pour sama jëm ji la mais attends fan lañ jëm fan lañ jëm. c'est ça kaw boobu nag ku ci nekk am nga ci part de responsabilité kii yàq ma naan damay yàq mais kii defar moo war a am fulla ba ne naan damay defar def ko yàq borom càq du bëri borom baatu leen yow mi am responsabilité yu jox la am mbir lii lañ la dénk Sénégal yi dénk la ko jox la sa manière ba gën a rafet joxe la ko si téeméer boo jëm joxe juróom fukk ak juróom-ñett te am yow lañ ko ñu téel wax dëgg fa nag war nga am fulla ak fayda bi yem ni loolu nag nga xamante ni bu sañoon tey dara du dox ndax ëllëg ñu mën koo comptabiliser sa bilan dina yàq pour divertir dégg nga ñuy wax daal nañu wax ñuy liggéey. d'accord monsieur Omar Thiam déglu nañ tontu leer na mais bala ñoo tëj dañuy ànd ak yow demaat ci beneen angle donte lépp génnut politique bi parce que njiitu réew mi moo ko jiite xam nga ñu ngi ci période bi nga xam ne période pandémie la. wax nañ ne vaccin yi nga xam ne moo di vaccin contre le Covid-19 ñëw na fii nii au Sénégal ngir la askan bi mën cee ñàkku ginnaaw bi nga xam ne coronavirus bi ñëw na fii bon bëgg fee def lu mat at bu mujj gi daal ñu ne nañ jël ay vaccin yi ñëw nañ am na ñenn ñu commencé ñàkku am na ñu commencé du ñàkku am na ñoo xam ne amuñu ci xel bu dal d'après yow loo xalaat ci loolu en tant que citoyen. soxna Marème par rapport à la vaccination moi je dis que la vaccination est devenue une urgence au Sénégal et dans le monde ndax nag mbas yi fi jaar yëpp gis nañu ci vaccination la jeexee ñaareel waa dañuy féliciter le président Macky Sall ci ñax la fam ba ñu mën a jot ci li nga xam ne jàpp nañ ne mën na nekk une solution définitive ci li nga xam ne mooy musiba bu topp bi lang si ñu ginnaaw depuis daaw ba ren àdduna mën ñoo toog rek nekk situation bi takk masque ñàkk liggéey ku daan liggéey juróomi heure liggéey benn ku daan am fukk am ñaar ku doon wàcc 0 heure wàcc 20 heures wala 21 heures mënuñ cee continuer il nous faut une solution léegi nag Macky Sall au moins quoi qu'on puisse dire
ci ak góorgóorlu ci ak njaxlafam fexe na ba li nga xam ne yaakaar nañ ne solution la góorgóorlu na dem uti ko te boole ko wax ju leer nañ wax ji mooy dañ ko dégg le 31 décembre mu ne am na ay vaccin yu commencé génn mais comme que ñu suñu doolee matéwul jënd mu ñàkk baax mu jëndaat dañu seetlu ba xool bi gën ñu doog ko jënd andi ko ci réew mi def na ko góorgóorlu na andi na ko léegi nag askan bi ci boppam ñoo war a am aussi mat gu yem ni xam ne le président Macky Sall bu doon moom dong mën na jël avion dem bitim réew vacciné wu ak ay doom ñëw toog gouvernement bi képp ku ci nekk am ay poste de responsabilité mun nga dem jënd bitim réew vacciné ñëw toog mais njiit dafa doon koo xamante ni képp lu muy def nekk aw askanam la ci war a jiital d'abord góor na andi na joxe exemple nag ñàkku na démb soxnaam ñàkku na ay ministre am ñàkku nañ waaw je pense que on ne peut pas avoir plus que ça man dama ne vaccin yi di ko ëndoon ci réew mi di ko jaay sax xalifu Medina Baye ñàkku na pap sëñ Maay Ñas xalifu Medina Baye ñu koy di ko ziar au passage joxe na exemple démb boo xam ne képp kuy taalibe aussi war naa dal sa xel képp kuy nit war naa dal sa xel léegi nag fekkee kilifa diine yi joxe na exemple jullit yi ak ñu nekkul jullit nekk yeneen diina war nañ ci ay mën a sukkandiku kilifa aadi yi bu joxe exemple képp ku nekk ci leneen ak leneen war nga caa mën a sukkandiku mais lan la ñuy bëgg dégg nga professeur Seydi xam ne ñëpp dem na ba bu ko def l'homme de l'année par rapport ak jëf yu am solo ji mu joué si corona bi bu toogoon ne vaccin bi baaxul doo tey ñëpp ngi coono Seydi moo ko wax pourtant moom ak ñeneen ñu mel ni moom toog na ne vaccin bi lu baax la te mënuñoo am lu ko gën léegi lan moo fi indi xel ñaar gi tegal foofu sa baaraam est-ce que yaakaaroon ne luñ ne vaccin bi dañ ko def en un intervalle de 9 mois te en général li nit ñi tàmmoon gis mooy vaccin buñ ko defee dañ koy testé ci ay cobayes par exemple wala ci ay animaux en une durée de 3 voire 4 ans ba 5 ans mais le fait que ñu ne coronavirus am na moins d'une année ici au Sénégal parce que mars la ñu gane si woon mars des na ñu tëb rek en un intervalle de 9 mois ñu ne def nañ fa benn vaccin contre la maladie du coronavirus est-ce que loolu mooy ji fi jaafa xelu xam nga li nga wax noonu c'est un argument scientifique certes mais ñi bañ ñëpp waxuñu loolu. ah bon. yes xam nga mbir dafa am fu mu toll urgence. jëf yu tembre wala mbir mu tembre jëf yu tembre rek moo koy faj. man mi di wax ak yow mosuma nangoo def émission te envoyé ñu protocole d'interview. mosuma nangoo def émission te may ma une semaine ma xam na la man koo préparé. démb nga ma woo. tey ma nangu loo. xam nga parce que bañ naa situation bi wala actualité bi nii bañ nga yow mu raw la. mu raw ma moo tax nga profité démb tey nga ñëw teew. mbir dafa am foo xam ne lu tollee mooy li Idrissa Seck waxoon. lu am solo. kër guy tàkk. soxlawuñu filtré. ndox mi ñu koy fayee. ku ci mel ne ministre Aliou Sarr. waxoon na ko fi. bañ ne coronavirus bi. buñ tëjee aéroport yi lan la ñuy perte ci alal. mu ne la kër gi buy tàkk. doo xeet facture ba ñaata lay jar. da ngay fay ba pare. doo ko rek question facture. c'est que la santé c'est une chose très importante une chose très précieuse. yaa ngi dégg mais nag wax dëgg fa la ñi nga xam ne ñoo yëngu ci mbir mi. xool nañ mbir mi ne jub d'accord nañ ne am na ak mbaaxte. bu fekkee ne ku feebar hôpital nga jëm. ku feebar ci médecin yi nga jëm. médecin yi bu ñu toogee li mu baax na ci am xel mu sell. rawatina ba nga toog si kilifa nangu ko def ko. doomu aadama dafa am looy gëm. yaa ngi comprendre. léegi ñiy wax te waruñu wax ñoo bëri malheureusement ñi war a wax ñu ci ëpp dañoo noppi. d'accord mais bu ñu xoolee sax la médecine a avancé la nouvelle technologie et de l'information peut-être connotation bi ci nit ñi am que vaccin bi diirewul tant d'années moo tax wóoluwuñ ko jël mais bon mën na am fekk li ñu doon def ci en un intervalle de 2 ans 3 ans voire 4 ans mën nañ ko def ci diir bu gàtt boobu parce que chaque jour dañuy gis ay recherche chaque jour médecine bi day gën a avancer tout le temps monde bi taxawut sur place mais day avancer tamit est-ce que côté boobu mënuñu fa xalaatee rek ñu rafet njortu dem ñàkku ci tamit. xam nga recherche scientifique yi sago dafa am. ak loo xam ne boo ko doo ànd ak sago. d'accord c'est-à-dire que la waroon liggéey ci semaine. ci sa sago ak sa teewaay bakkan. waaw am na urgence boo xam ne bu la njëttee. waaw day arrivé ci nit sax dana jëraat fanaan. waaw kay yendu mu pare nga taaxalu ko ak loolu. d'accord nee la mbir mi. urgence bi ñu nekk. man ñoo xaar. jëm fukki at. d'accord àdduna bu namee toog fukki at ci lii. ñun dañ koy uti ñun ñëpp.
ndax nit ñi dinañ dee ak xiif. waaw vraiment métti na. dégg nga bu baax. léegi nag le président Macky Sall il a fait ce qu'il devait faire. en tant que communiqué président de na la République. ñi nga xam ne ay experts lañ ci wàllum santé. xool nañ. wax nañ. askan wi ñoo war a sax noppi dégg. ñu dem jëf yàlla nit ku si nekk dafa am looy kër. médecin bi fekkee boo feebaree dem jëf loo jaaxal sa yaram nga dem seeti ko bu toll ne lii baax na nga ko def yaakaar ne Macky Sall nga ko def yaa ngi nax sa bopp. waaw sa bopp nga ko def man dama ne vaccin yi nii bu ñu ko jaay sax askan nañ ko war a jënd parce que fi ñu nekk nii mënuñ cee sax. te ñu bañ a déglu ñenn ñi nga xamante ni bu ñu sañoon coronavirus bi jeex ci réew mi am ñoo xam ne corona bi jeex enragé wu leen. ah bon loolu li ñuy wax corona business. day am non pour ñun sax parce que am na koo xam ne tey gis na ne économie Sénégal fi mu tolloon. wàcc na bu doon fukki poñ la. léegi wàcc na ba nekk si ñeent bu sañoon ci zéro la jëm ba mu dem moins 10. d'accord comprendre. dégg nga wax ju baax. te li mën a nërmal économie bi. ba romb fi mu nekk. coronavirus bi daal ëpp ko ci doole. te ñoom jàpp nañu tey bu économie nërmaloo. réew mi am problème def nañu ko réew mi Macky Sall lañ ko def. moom la ñuy indexé sax après. c'est ça il a mal gouverné. bu ñu sañoon du am bilan. kon ñun tey dañoo am intérêt à ce que nit ñi bañ a vacciné am intérêt à ce que corona bi continuer di rey léegi nag ku ci nekk si ñun dañ ci am part de responsabilité. waxal ak say mbokk. wax ak say wajur. te ñun ndaw ñi ñu bañ a égoïste yàlla dimbali nañu corona bi yabuñu lool mais nañu góorgóorlu ba bañ a lor suñuy wajur ak suñu mbokk. te égoïsme bi dafa am ci mbir mooy yow mi nga xam ne yaay magam jëm xam-xam ne ñu la kay vacciné bi dama vacciné wu tegoo ko fenn loo xam ne lu wér la te sa doom bu juddoo ba 9 ans ba 9 ans chaque jour yaa ngi koy vacciné moom mi nga xam ne am bàyyi ma la. ça il faut qu'on soit raisonnable. te vaccin yoo xam ne da ngay prévenir sax ñëwagut. non il faut qu'on arrête c'est des vaccins préventifs. dañuy sol seen i daal dem vacciné wu. Macky Sall tey dégg yàlla tere ku moom sax ku demoon ba bëgg a wàññi population mondiale comme ni ñu koy waxee. doo ñëw di vacciné ay mag. gone yi ngay vacciné ñoom seen àdduna jeex non na. attends gone yi ngay vacciné. leur coup est déjà parti. non gone yi ngay vacciné bu fekkee nga bëgg a rey. gone yi ngay rey. mag ñi nga bàyyi leen mag day toll foo xam ne. njëriñatul dara. non c'est mag dafa am foo xam ne fa say toll. yal na yàlla guddal fan mag ñëpp. ndax bu dee yaa ngi dee mag ñaa ngi dee. mais mag dafay toll foo xam ne. boo reyee mu dee boo reyee yàlla rey mu dee. jeex na. kon tey bu ñu bëggoon wàññi population. bu demee du pertement bu toogee non tamit dafa am foo xam ne bu ñu toll pour wàññi population mondiale. ci li ma gëm. duñ ko jaar ci vaccin parce que gars yi am nañ 1000 portes pour rey nit ñi bu ñu leen bëggee rey yàlla bu ñu cee yegg te bu ñu doon rey duñu rey mag ñi fekk ñu bëgg a wàññi gune yi ngay rey bàyyi fi mag ñi fekk ay at ñu wàññeeku ñu jeex il faut qu'on soit raisonnable avec nous-mêmes il faut qu'on arrête la manipulation bàyyi ñu dem vacciner bi te mbir mi xam ne dara du ko jeexal lu vaccin président Macky Sall a fait ce qu'il devait faire ba mbir mi amee jënd ci ay matukaayam dooleel askan wi ci lépp ànd na ñi di xeex nit ñi di góorgóorlu bañ demee ne vaccin am na xool na ba ca gën mu tànn ko indil ko askan bi nee nañ kaay la ngeen vacciné wu joxe exemple vacciné wu ay ministre am vacciné wu léegi nag comme neex bu ñu ko bañ dem vacciné waaye ñu bàyyi ñu bëgg a vacciné dem vacciné parce que nag force ko kenn d'accord foofu lay jaaree fi nga ne joxe na exemple indi na vaccin vacciné wu na devant tout le peuple filmé nañ ko wane nañ ko ñëpp xam nañ njiitu réew mi jël na sa première dose de vaccination contre le coronavirus de ce fait démb d'après bi mu defee vaccination ba pare mu doon jël yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan bi mu naan bu fekkee ni xam nañ ni bëgguñu vaccin yi bon moom mën na jël mu dem mu mayewaat ko mais loolu est-ce que gis nga ni que rafet na un pays comme le Sénégal bu ñuy wax ça fait partie parmi les 49 pays bon je sais même pas les plus endettés les plus arriérés te Covid 19 bi amuloo sikk ne tant que mu ngi demeurer pauvreté bi mu ngi gën a demeurer comme réew mi mu ngi gën a dellu ginnaaw est-ce que tamit loolu bu ñu defee loolu ñunu citoyens yi ñuy woote woo ñu ngi ci le fait que mu def tous ces moyens ak xaalis bu mu ci fere lu tolloo que 2,2 milliards de nos francs CFA mu indi ko fi mu tolloo ko 2012 nit ñi bañ ko ñàkk ba muy jël di ko mayewaat est-ce que image bu rafet la ci Sénégal est-ce que tamit ñun bëgg nañ dem wala bëgg dem du image bu rafet parce que wax ji am na sax ñu ko ñaawlu ku ci nekk ñu ko interprété mais nit ku ci nekk aussi nit nga Macky Sall il est président de la République mais doomu aadama la gis nga nit muy góorgóorlu di sonn bëgg ko jaajëf lii dañ ko war a jaajëfal ba pare na wan ko ne ko li ngay indi ñun ñoo la ko gën a soxla dégg nga wax ju baax léegi nag ku ko ñàkkuwul ma maye ko mën na ko wax mais du yéeneem parce que dafa sës daal dafa jaaxle waaw te ut dafa jafe li mu góorgóorlu ba andi ko ñi ñee ko war a dimbale
dimbale seen bopp dimbale réew mi ñu dem ñu ñàkku ji te gis nga may na Gambie ay dose may na Guinée te loolu tamit dañ koy rafetlu parce que c'est une très bonne stratégie parce que quoi qu'on puisse dire nag taa saluer Sénégal mënut a ñagu fee ñagu réew yi ko wër mooy frontière yi plus particulièrement Gambie nga xam ne Gambie ak Sénégal benn dëkk la jeex na tey Sénégal bu coronavirus jeexoon ci réew mi des Gambie tamit chaque jour ñu am ay cas parce que ñaari dëkk yi ay mag ak rakk la ñu dem nante Guinée pareil suñu mbokk Guinée yi ñu ngi fees teel ci dëkk bi suñu mbokk Sénégal ñu nga fees teel Guinée kon loolu dafa doon dëkk yoo xamante ni kenn mënut a dem bàyyi sa morom léegi nag boo déggee mu ne ay buñ ko defut ma maye ko amul yéene maye dafa sës waaw mais nag c'est juste pour dire aux gens que coono bii ñu teg ça mérite vraiment une autre réaction ou un autre comportement que bii ngeen bëgg ci adopté. D'accord. C'est bien vraiment kontaan nañ bu baax a baax waxtaan bi am na solo kontaan nañ ci bu baax a baax ñu lay remercier beneen yoon d'avoir répondu à notre invitation ci fàttali ñu ngi toogaloo ki nga xamante ni moom mooy monsieur Omar Thiam le jeune loup mi nga xam ne mooy responsable politique à Ndramé Escale des cadres RDR Yeesal les démocrates réformateurs Yeesal moom lañ séqaloon nag waxtaan bu am solo bi vraiment mu répondre suñu question yëpp ñu koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal di ko jox kàddu bi rek mu tàggatoo ak chers internautes yi. soxna Marème maa ngi lay jaajëfal bi la yoon di jaajëfal ñi nga àndal ci liggéey bi di gërëm waa NGTV di télé de la nouvelle génération di leen maso si tànk ngeen jeegu ñëw fii ne juste pour que ñu waxtaanee réew mi doon loo xam ne ñëpp a ko bokk muy pouvoir comme opposition kenn mënut a dem bàyyi sa morom ndax nag uutee gis-gis day am mais tekkiwul tamit ak bañante ndax kër gi nga moomal sa bopp kii day xëy jaar nday joor kii jaar ci am ku nekk uti loo am bu ngoonee ñu bokk def reer da nga jënd sa télé teg ko ci kër match am kii far fee te bu ngeen pare yéene bokk reer mais nag ñëpp nañ ko def ci teggin nañ ko def ci jiital intérêt réew mi en tout cas kontaan naa bu baax di ñaanal yàlla seen waa télé bi ak télé bi yëpp yàlla def ci tawfiix defal leen ci romb seen njort di jeexal di owaat sama moom bi seen yëpp que ñu dellu si waat seen xel xam ne li nga xam ne yow yaay toj ñëpp bokk tabax boo ci toj te mënoo caa ñàkk toj la ngay toj na oyof waaw di gërëm waa LDR Yeesal gi nga xam ne ca laa bokk di gërëm waa commune Ndramé Escale nga xam ne fa laa fekk baax mais rawatina sama dëkk ba di Thiawéne Màkka nga xam ne fa laa juddoo doon dëkk bu sori lool ci man di nuyu waa département Nioro waa région de Kaolack waa Sénégal yëpp rawatina waa LDR Yeesal nga xamante ni parti boobu ci lay milité di jiital ci nuyu bi aussi suñu leader di le président Modou Diagne Fada la force tranquille nit ki nga xamante ni vraiment du jog suñu nopp di corriger suñu comportement di yokk suñu gëm-gëm di yokk suñu conviction te toujours di sax suñu nopp ne mën nañu politique mais nañ ci rafetal comme ni mu koy defee mooy li ma wax ci biir rek ku ci nekk ci ñu rek ambassadeur nga pour sa parti politique ku ci nekk ci ñu sa image yu leader nga war di incarner c'est que matewuñ ko waaye ñu ngi jéem aussi di ko ñaanal yàlla moom waaye adhéré sa yëpp yàlla yokk dayo bi yokk mbooloo mi ba xamante incha allah bés bu président Macky Sall pare rek incha allah dañuy abal. D'accord d'accord kontaan naa bu baax a baax c'était un grand plaisir chers internautes kon dañuy yemal fii émission bi ñu leen di jox dig daje à la prochaine avec d'autres numéros d'actualité merci beaucoup.